kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi bàyyi xel ko biñ médicale Xelcom xéewal ci biir réew ak bitim réew moo leen nuyaat baax di leen jaar di leen jaajëfal ci bàyyi xel bi waxtu wu ne saa su ne mbokk yi incha allah rabi ñëw ànd ak yéen ci octobre rose te octobre rose ku ko wax sa xel dem ci lu jëm ci wàllum cancer nag di tawat yoo xam ne ni day faral di dal lenn ci mbokki soxna yi muy tawat yoo xam ne itam ne manifesto dana ci ñëw incha allah bi waaye itam danañ wax lenn ci yi nga xam ne nii moo koy sabab waaye itam danañ joxe ay tegtal yoo xam ne ni incha allah rabbi ko koy jëfandikoo yàlla sa borom subhanahu wa taala mën na ci tawfiq lu jiitu loolu nañu ak siyaare mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ngi bàyyi xel seen bi ci biir réew mi ak bitim réew di jaajëf lu baax soxna Astu Mbeen nga xam ne xalaat bi mën naa ne ci moom la bàyyi ko naam doonte ñi ngi waxtaan ci yeneen i fànn yu bëree bëri waaye xañ na xel mi ak gutoon ci waxtaane loolu danga koy nañu di ko ziar di ko jaajëfal baax di wax itam ne képp ko xam ne ni jëriñoo nga ci rek danga ko ñaanal yàlla sax borom subhanahu wa taala gudd fan ko ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax ay kilifaam waaye itam di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax ci doole Serigne Saliou bokk yi gannaaw loolu di wax ne yi koy sabab bokk na ci dono maanaam ki nga xam ne da koo doon nag xam nga la fi yaay day faral di wax naan doon day dëgër waaye doon bokk na ci koy sabab waaye itam yi nga xam ne moo koy sabab bokk na ci di jëfandikoo graisse gu bëri moom itam bokk na ci yi nga xam ne nii da koy sabab kon ci tënk rek loolu ñu ñëw si waaye itam li nga xam ne nii moom lay mën a festoo ñaari su ñëw ci nit ki da nga gis ne aw weenam moom lay faral di jàpp waaye du yem ci jàpp ga léeg-léeg da nga gis koo xam ne nii ween day faral di dellu rawata la ñuy wax ci maanaam loolu mel ni loo xam ne dafa nekk ci digg ween mel ni picc noonu di faral di dugg ci biir waaye itam am na si ñoo xam ne da nga gis ne dañu faral di am changement maanaam mel ni luy soon loolu ñaari comme dara rek war ngaa gaaw dem hôpital saytu sa wér-gu-yaram xam ne mi ngi dal ci mu ngi lay commencé dal loolu lépp nag dafa xaw a niroog jigéen ji nga xam ne ni mi ngi commencé nekk jigéen maanaam weenam di faral di métti wala ween nga xam ne ñaari bu ko bësee da nga gis ne am na nit ci biir bokkut ak ki nga xam ne dafa am cancer yooyu moom xam naa incha allah bi beneen yoon dana ñëw ci fànn gële ngir mu gën a leer ci doomu aadama yi yooyu nag ñaare bu amee ngay jëfandikoo lu ci mel ni xasum mango xam naa dafa mel ni ñu ngi ci njeexantalu nawet bi waaye soo bàyyee ba muy taw nga dem ci ak mango incha allah rabbi soo demee nga xas ci wetu penku gi xas ci wetu saw gi soo nappee nga jàng lexlaas maanaam faatatul kitaab ngay njëkk jàng soo ko jàngee ba noppi nga teg ci lexlaas mooy qul huwa allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga tëfli ko ci incha allah rabbi di ko jëfandikoo moom itam baax na ci lool so loolu yëmbut ci yow itam am na beneen yoon boo xam ne nii lu yemb la muy xobi paftan yi xob bi nag boo koy wut lu ci mel ni bisub altine moo ci gën wala alxames rawat na ci yor ba ñoo xam ne itam garab ni muy fajee noonu lay feebaree garab dafa war a wér door a mën a faj ñaare garab goo xam ne ni yaa ngi ci dem te fekk wérut garab googu mënoo ko jël xam naa li lañ ci wax ci wàllu zaahir mooy garab goo xam ne dem nga ca nga gis mu bëri ay góom wala ay dagg-dagg yooyu wala lii dee lii dund garab googu na nga ko fa bàyyi te dem ci geneen garab loolu xam naa buñ ko indee ci wàllu zaahir da ngeen ci mën a gindeeku bu baax a baax incha allah nga wut xobu paftan soo ko utee nga diw ci karité nga nuggal ko ba mu nugg nga daal di koy taf ci sa weer incha allah rabbi jël li nga xam ne mooy setee nga takk ko ci daal di tëdd loolu booy tëdd guddi nga koy def loolu moom itam baax na ci loolu dana dimbaliwaat tawat yi nga xam ne mooy tawati cancer yàlla mën na def tawfeex ba mu wér incha allah rabbi su fekkee itam kum dalatoon la nga xam ne ragal na mu dal ko itam bu koy def yàlla sa borom subhanahu wa taala mën na ko caa dimbale waaye bii nga xam ne mooy xasom mango bi moom nga xam ne buy taw la koy jëfandikoo boobu moom bu demoon ba amee góom ci la gën a efficace demee ba nga xam ne am na góom nga xam ne ma ngay tiit ci boppam di ragal ne du am lu mu fajoo
wala ay mbokkam mën nañoo miraas seen alal wala moom ci jëmmam sax mën naa mujj na miraas boppam ngir faju loolu lañ koy def ñu bàyyi xel itam ne la fi maam yi bàyyi woon jugu fi loolu lañ koy jëfandikoo ngir mën a mucc te itam di ñaan sama mbokki sëriñ yi nga xam ne ñu ngi ciy joxe itam ay tegtal ñu ci joxe lu leer bañ di ko dagg ngir di xëcc nit ñi di jëmale seen bopp parce que xala kulli haal dañ bàyyi xel ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund da nga mos dee te itam lépp loo xam ne yaa ngi koy wax te wérut boo léegi boo faatu itam daanaka la la ci topp du tuyaaba du lu baax du yiw leneen moo la ci topp muy loraange ndax ba nga koy joxe daanaka joxe lu wér te loolu nañ ko moytundi ko bu baax a baax kon barakallah santaa leen bu baax gërëm leen di taxawoon fi incha allah rabbi ba beneen yoon ci cabine médicale Khelcom Xéwal di wax na rek ngeen gën ko yaatal bu baax incha allah rabbi ndax doomu aadama mën cee jariñu ndax tawat ji kat sonal na lenn ci soxna yi te itam mu mel ni paju mi ci wàllum hôpital xaw naa jafe lenn itam ci wàllu sëriñ yi ñoom xaj na ñi muñ ko bu baax ngir dansé boo xam ne nii xam na ne tawat sa dansé na ko teewul nag am na ñoo xam ne ni dund nañ ko ba yàlla sa borom subhanahu wa taala def taw jooju wér waaye am na ñoo xam ne ni jamono bii itam ñoo ngi koy dund waaye lu ci mën tam rek ñoo ngi ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala saafara lépp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen mbokk loolu seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou kër gu mag gàngoog di Khelcom Xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Khelcom Xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Khelcom Xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey